أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kon ñu ñëw ci xutbab ñaareel bi ci ajjumay ñetteeli weeru muharram muy tamxarit mu ne kon al xutbatu lii mooy xutba ba athaniyatu bi aji ñaareel lii mooy xutba bu ñaareel bi ci ajjumay ñetteeli weeru tamxarit alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi aji saxla ñeel yàlla xamda mu'tarifin cantuk aji nangu ñu wax li ñuy wax reconnaître mooy nangu bi maa ca la nga xam ne awlaahu méngale nag ko mawlaahu boromam nee na cant yépp ñeel na sunu borom subhaanahu wa taala ñu ngi koy sant cant koo xam ne li ko sunu borom defal nangu na ko reconnaître na ko lu am solo la xéewal gi la sunu borom defal nga nangu ne lii kat xéewal la te sunu borom la ko defal nga njukkal ko ca nga delloo ko ca ak cant kon ñi ngi sant kam cant koo xam ne aji nangu li ko sunu borom defal la wa nashhadu te ñuy seede ne annahu naka moom allahu yàlla allazi mooy ka nga xam ne ilaahun buur la fi samaay ci asamaan wa ilaahun te buur la it fil ard ci kaw suuf te it ñi ngi seede ne moom yàlla day mooy ki nga xam ne asamaan moo fay buur kaw suuf moo fay buur wa huwa alladi fi samaai ilaahu wa fil ardi ilaahu wa huwa alxakimul alim yàlla moom mooy buur ca kaw mooy buur ci suuf nee na loolu ñoo ngi koy seede wa anna sayidana wa anna sayidana ci naka sunu sang muhammadan te mooy muhammad abduhu mooy jaamam ba al mustafa muy kañu tànn wa rasuluhu tey ndawam al muqtafa ka di kuñ xeentu di topp aw yoonam sallaan dolle teral allahu yàlla alayhi ci moom wasallama te mu dolli musal wa ala kulli man ak ci képp koo xam ne rek walaahu méng na ko wantamaate mu askanoo bi xaraabatin ci ak jegeñaale aw soxbatin wala ak àndandoo li azimi ñi janaabihi ñeel màgguk ak wàllam waxalaa te kawe na xulaahu kaweem ga wala nga ne waxalaa te mu kawe xulaahu kaweem ga te nee na gannaaw ba ñu sante yàlla di ko seedeel ne moom rekk mooy buur ñi ngi seede ne it sunu sang bi nga xam ne mooy muhammad mooy jaamu bi yàlla bi mu tàmmu te tànn ko te it mooy ndawal yàlla mi nga xam ne moom la joxoñ ñu war koo topp war a jaar fam jaar an yàlla dolli salaatu wasalaam ci moom ak képp ko xam ne topp na ko rek ak képp ko askanoo ci moom benn ci ak jegeñaale wala nga àndoon ak moom yal na yàlla dolli salaatu wasalaamu ci yow amma baadu ndaal gannaaw sant yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama fa yaa ibaadallaahi yéen jaam yàlla yi tawajjahu na ngeen jublu bi himamikum ci seen yitte ilaa xadratil waahidi jëm ci màggug yàlla ga wala xadrab yàlla mi kenn alqahaari kadim notaa kon nee na gannaaw ba ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen jaam yàlla yi ñu ngi leen di laabire ngeen jël seen yitte yépp jëmi ko ci sunu boroom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne kenn la moom mi nga xam ne mooy notaakoon bi ni ngay jëlee sa yitte di ko jëme ci wut alal wala nga di ko jëme ci defar dara wala yitte woo am métier ba xëy man ca loo xam ne day yem ñépp boo ko jëmee ci sunu borom subhanahu wa taala noonu it lay mel buñ ko joxee ci misaal rek lu mel ne alxuraan nga gis ni mu jafee waaye nit jël yitteem jëpp
bu guddee moom lay jàng bu fajaree moom lay jàng bu bëccëgee moom lay jàng bu subagee moom lay jàng bu ngoonee moom lay jàng kon yitteem jëpp jël na ko jox ko dana xëy rek man koo tëj di tari muy lu yéeme lool ci koo xam ne xamu ko waaye la ko may rek mooy jël yitteem jëpp jox ko ba tax mu xëy man ca loo xam ne képp koo xam ne jaaroo foofa wala xamoo loola dana lay yéem niñ koy misaale it ci mbiru àddina yi noonu la tubaab bi mën naa jël yitteem jëpp def ko ci lenn ba xëy dawal loo xam ne ci kaw jaww ji lay daw te dara du ko téye loola yitte la jël jëme ko ca rek boo jëlee sa yitte rek jëme ko suñu borom subhanahu wa taala suñu faal doo jël lii wala suur nga ñu jéggal waaw baax na boo jëlee sa yitte yëpp jëme ko suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne kenn la mooy notaakoon ba tey tawfeex jooju rek nga cay am nga dem ba am ca loo xam ne dana mel ne dana yéeme lool nee na kon na ngeen yitte jël seen yitte yëpp jëme ko suñu borom subhanahu wa taala waduumu na ngeen di sax alal istixfaar ci jéggalu suñu borom subhanahu wa taala te nee na ngeen di saxal jéggalu suñu borom subhanahu wa taala mooy kasratul istixfaar suñu borom indi na ko ci alxuraan lu bëree bëri di wax ne wastaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara wastaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi bëri na fu mu ko wax ci alxuraan ñuy jéggalu suñu borom subhanahu wa taala dama masa laaj genn góor ca njaareem ab lim ci istixfaar mu ne ma istixfaar moom mook salaatu ala nabi ku la ci jox lim rek ma ngi lay xañ tiyaaba ñoom ñaar moom lu ci waay def rek doyut képp ku ne la yamal ci lii ma ngi lay xañ lu rëy rëy moo tax moom lu mat di bëri la wa sabbihoo na ngeen di sàbbaal bi hamdihi ci ak santam bil ashi yi moo xam ci ngoon yi la wala ibkaari ak suba gi te nee na ngeen di sàbbaal sunu borom subhanahu wa taala di ko sant moo xam ci ngoon yi la moo xam ci suba yi la mooy lim naan wa sabbihuhu bukrataw wa asila kon di sàbbaal sunu borom di ko sant subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim suba ngoon wa sammiru na ngeen wokk an saaidil jiddi walis përëgub farlu lil amali jëm ca jëf ja assaalihi ji aji baax qablal fawaati njëkk faat ga nee na ngeen wogu daw jëm ci jëf ju baax balaa faat xam nga nit buy def lu ko ñor dëgg te bu di ko jox yitte da ngay gis mu wokk ay loxoom wala mu wokk ay tànkam saa dana ko indi lu bëree bëri nag ci téere bi waaye saa yu ko waxee rek farlu rek la ca jublu atasammur an saahidil jiddi farlu rek lañ ci jublu def yitte bu baax a baax ci jëf ju baax balaa faat moo tax mu ne wa sammiroo na ngeen wogu an saahidil jiddi walis përëgub farlu li la amali jëm ca jëf ja assaalihi jaay ji yéwén mooy jaay ji baax xablal fawaati njëkk faat ga ndax jëf ju baax du ceegi ne foo toll rek nga koy man moo tax mu ne na ngeen ca gaawantu def ca yitte lool balaa faat wa baadiroo na ngeen gaawantu bi amalin ci ay jëf ya jëri yooyu dana daw aleykum ci yéen sawaabuha yoolam ba ba'dal mamaati ca gannaaw faatu ga nee na ngeen di gaawantu ci jëf yu baax yi di def ay jëf yoo xam ne bu leen faatoo rek yool ba dana leen fekk foofee ngeen nekk ngeen gaawantu ci jëf yooyu wattaqoo na ngeen ragal allah yàlla wantahoo te ngeen terewu amma walis la nga xam ne naxaakum tere na leen ko ahkamul xaakimiina gën gaa xereñi way atte yi
nee na ngeen ragal yàlla te it lépp loo xam ne yàlla teral na leen ko moom mi nga xam ne moo dàq àtte ci ñiy àtte moo gën a xereñ ci way xereñ yi nee na ngeen di moytandiku loolee mu leen di tere tey sax ca lam leen di digal sunu borom day wax ci alquran naan alaysa allahu bi ahkamil xaakimin moom la indiwaat fii tudde ko ahkamul xaakimin saari'u na ngeen gaawantu ila maxfiratin jëm ci ak njéggal min rabbikum mu tukkee ci seen borom wa jannatin ak àjjana arduha koog yaatuwaayam ba asamawaatu mooy asamaane wal ardu ak suuf uhiddat te xaroof na ko lil muttaqiina ñeel way ragal yàlla ya sunu borom daa wax ci alxuraan ne saari'u ila ñu bàyyi xel na nag moom day jàng warsu moo tax muy jaax saari'u kon am na ñuy jàng wa saari'u nee na ngeen njëkkalante gaawantu jëm ci jéggal ak sunu borom subhaanahu wa taala ak àjjanaam ji nga xam ne ab yaatuwaayam daal mooy asamaan juróom-ñaar suuf juróom-ñaar te sunu borom kat ma ngi ko prépareel waajalal ko gaa yi nga xam ne ñoo ragal yàlla uhiddat dañ ko firee xaroo muy baatu wolof waaye mooy préparé rek mooy lu ñu waajal lil muttaqiina ñeel way ragal yàlla ya kon nañuy gaawantu di jëm ci njéggalu suñu borom subhaanahu wa taala di ko tuubal waaye di def lu baax loo xam ne danañu mën a tàbbal àjjana yooyu nga xam ne yaatu na yaatu bu jéggi dayoo loolu ab misaal la rek ci lim ne sax ab yaatuwaayam mooy asamaan ak suuf yi misaal la rek ci yaatu gum yaatu wa akthiru na ngeen di bëril min as-salaati ci julli wa taslimi ak sëlmal ala shafiil maxluuqaati ci aji ramm mbindeefi fil mawqifi ca taxawaay ba al-azimi bi aji màgg nee na ngeen di bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam koo ki nga xam ne buñ demee ca taxawaay bu raglu boobee te yàgg lool nga xam ne suñ borom ma nga naan sax kaana miqdaaruhu 50 alfa sana buñ koy nattale ci ñi mën a juróom fukki junniy at ci lañ koy nattale muy bis boobee kon bis bu yàgg la te raglu lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fay ràmm mbindeef yi moo tax ñu tudde ko ash-shafi' dañuy wax nag ash-shafa'atul kubra muy ràmm mu mag ma mooy ràmm su jaam ñi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu àtte leen kenn ku ne fa ngay dem nga dem fa nee na ko kii nga xam ne mooy def loolu moom ca bis bu mag boobee na ngeen di bëril di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen di bëril di julli ci moom ndax moom sax julli ci moom suñ borom daf ko digle ci alquran ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla na ngeen di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sëlmal ci moom ndax yàlla ak i malaakaam kat ñoom dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma yow buur bi salli yàlla nga julli ala sayidina ci sunu sang muhammadin te mooy muhammad ash-shafihi kadi kuñ ramm ash-shafihi kay aji ramm al-maqbuli kadi kuñ nangul am rammoom allazi mooy ka nga xam ne jaxaltahoo def nga ko waasitatan muy wasila muy diggale fi kulli xayrin ci wépp yiw wa baabante ab bunt li man ñeel ka nga xam ne araada bëgg na alwusoo la yegg ga suñ borom yàlla nga julli ci ki nga xam ne mooy sunu sang te mooy muhammad mooy kii suñ borom di ràmmuloo ba pare nangu am ram moom mooy ki nga xam ne moom nga def mu nekk sabab buñ mën a jaare ci wépp yiw nekk buntub képp koo xam ne bëgg naa yegg ci suñ borom subhanahu wa taala muy bunt ba muy jaar gannaaw ba dane woon nañ bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon mu julli ci moom allahumma yow buur bi kun yàlla nga nekkal lanaa ñeel ñu fii xarakaatinaa ci sunuy yëngatu wa sakanaatinaa ak sunuy dal bi ma ci la nga xam ne kunta nekkal nga bihi ci moom li xaasatika ñeel say xej ji nee na sunu borom subhanahu wa taala
yàlla nga ñu nekkal ci sunuy yëngatu ak sunuy dal ca la nga nekkale sa gaa yi nga xam ne ñooy say tànneef yaa leen tànn ñu nekk say xej ji mu ne kon yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala nekkal ci sunuy yëngatu ak sunuy dal ci kem ni nga nekkale woon rek sa gaa yi nga xam ne say xeej lañ na nga nekkee ak ñoom ca seeni yërngatoog seeni dal na nga ñu ko defale noonee suñ boroom moom dafa am ci jaam ñi ñoo xam ne moo leen tànnal boppam daf leen ñu baax ba gis nga sax iblis ba ko suñ boroom rëbbee bam ne dinaa bewloo sa jaam ñépp da caa seetee gaa yi nga xam ne suñ boroom moom moo leen tànnal boppam iblis mënul ci ñoom dara mooy lam ne la uxwiyannahum ajmain waaye daan ne ko illaa ibadaka minhumul muxlasin warzuqnaa yàlla nga ñu wërsëgale yaa tawwaabu yow yàlla mi aji jéggal aji tuub tawbatan ak jéggal yàlla nga ñu wërsëgale gii tawbatan ak tuub na sooxan guy aji sell sunu borom yow mi nga xam ne yaay jéggal aji tuub yàlla nga ñu wërsëgale tuub goo xam ne tuub gu sell la te mooy tuub goo xam ne sart yi tuub ya da cay daje te muy tuub gu ñu nangu tuub moom boo ko tuubee tuub gu sell rek suñ borom daat koy nangu te mooy tuub goo xam ne sart tuub yañ jàngale woon daje na ca ndax sunu borom subhanahu wa taala daa wax ci alxuraan ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla na ngeen tuub dellu ci seen borom subhanahu wa taala loolu day bu leen ko defee xëy na sunu borom subhanahu wa taala dana leen jéggal seeni ñaawteef te it dana leen tàbbal ca àjjana yooyee nga xam ne ay dex dañuy dow ca ron ga ca suufam yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum nam ko waxe ba mu jeex wa waffiqnaa yàlla nga ñu defal tawfiq la dëppale rek limaa ñeel la nga xam ne waffaxta dëppale woon nga loxoo ñeel ko xibaadaka say jaam almuxlasiina ña di ñuñ sellal na nga defale woon tawfiq say jaam ya nga xam ne jaam ñu sell lañ nga tànn leen taamu leen la nga ñu defal tawfiq ca loolee wa ashriq yàlla nga leeral waaw mën na firi rek yàlla nga leeral fii xulóob dinaa ci sunuy xol wa fii xulóobi jamihil muminina ak ci xoli mboolem way gëm ñi anwaaral yaqini leeri yaqin ashriq dafa jóge ci asraqa yusriqu al ishraq muy fenkal jant bi buñ ko fenkalee feeñal ko day leeral moo tax ñu di ko firee ak leer yenn saa yi nga di ko gis ñu di ko firee ak leer moo tax mën nga ko firee ba tey kon wa asrix yàlla nga leeral wala ceeñeeral anwaaral yaqin leeri yaqin fii xuloo bi naa ci sunuy xol fii xuloo bi jamihil muminina ak ci xoli mboolem way jullit ñi mboolem way gëm ñi kon yàlla nga feeñal ak leeri yaqin ci sunuy xol def ko it ci xool yi mboolem ñi nga xam ne dañoo wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ca seeni xol te dëggal ko ca seeni cër wa aaxiru daawaana su mujjug sunu koote an mooy eey alhamdu mboolem cant yi lillahi ñenn yàlla rabbil alamin kay borom mbindéef yi suñ mujjug wax mooy sant sunu borom subhanahu wa taala ci alhamdulillahi rabbil alamin loolu moom ba teyit ci alquran la nekk mu ne wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin fan la tàmbalee sax dane woon daawaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam daane wa axiru daawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin yaxfiru yàlla na jégal allahu yàlla naa ñeel ñu walakum ak ñeen yàlla na yàlla jégal ñu te jégal leen kon foofu la xutbab ñaareel bi ci ajjumay ñetteeli weeru tamxarit foofu la yam lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jégalu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.